mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen bëgg bu baax a baax am kontaan comme ni ñu ko defee si yoon bi dugg ci biir jàng xasida bi tubaarkàlla ci suba si ñu leen ko am solo tey nag ñu ñëw bu am solo muy foo xamante ni fi dañuy bind xasida yi ndax yaakaar naa ne bari nañu ñëw ci journée ku leen laajoon lii am na ko duñ ko gëm am na ñoo xamante ne xamuñu ba xam man boog personnel yàgg naa ko bind journée waaye c'est la première fois ma ko bind loolu dafa am solo muy lan fi nga xam ne fi lañuy bindee xasida si xasida yi kon nag ëpp solo ci journée mooy dañ ko jàng waaye boole ko di ko bind loolu nag lu doy waar loo xamante ni tubaarkàlla ñu ngi fi am yaakaar naa ne mbokk yi ñu ngi fi daje bindkat yi ñu jàngkat yi day daje ci kër xasida ga ñii di yëkkati ñii di durus waaye bindkat yi ñoom itam ndeke am nañ wàllu bu rëy ci suñu xasida bi di fi bind ay limi xasida yu bëree bëri loolu nag lu am solo la moo tax tey ñu bokk fi incha allah ñu ànd ak suñu jëwriñ tubaarkàlla ñu laaj ko rek liggéey bi fu mu toll su ko defee lii murit lañ ko war a xam sax bi ñu lay ziar baax baax di nuyu barakallah liggéey bi fu mu toll ak liggéey bi ñu bind kon ñi siyaare bokk taal bi yëpp di jiital ci biir siyaare bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir di rafetlu waat liggéey bi ñu ngi koy andi lépp rek kon ngeen ko waxee rek ñu mel ni bindu xasaayid moom bu ñu waxee bisu xasaayid nga xam te ni day jëm ci lépp loo xam te ni day daa jëm ci yëkkati xasaayid ci bind ko durus ko lépp rek nga xam te ni ñu koy defee fépp rek am am solo Mbàkke ñu koy defee ca Touba di nga xam te ni nii bu ñu wootee bisu xasaayid bi ñi nekkee ca wàllum bind si wàllum yëkkati ma ñuy nekk ci wàllum durus ba am ñoo xam te ni dañoo nekk ci wàllum bind ma noonu lañ ko amee fii tamit tey ngeen gis mbokk taalibe bi ñëpp nekk ci mbind bi kon mu mel ni li nga xam ne moom lañ ciy bind mooy xasida Nuuru Daarayni xaj dëgg ma faataxoon si tamit dinañ ko bind mel xadim ak bakaana xaqan dañ ko bind kon mbokk taalibe yi ñoo ngi ni nekk ci mbind bi Nuuru Daarayni day mel ni nag yéen a xasee ñoo ci nekk lépp lu jëm ci wàllum xéewal yi tamit lépp luñ koy toppatoo alhamdulilahi rabbil alamin dañ ko taxaw dañ ko bëggee li nga xam ne nii lañ ciy sàpp mooy ngërëmul sëriñ bi ak yaatal jàngaleem sëriñ bi xasaay yi nga xam ne kon kawe jëf kon daal mbokk murid yi bari na di journée xasida yi baaxoo ñu gis lu mel nii xam naa ngeen nekk rek ñu kenn gis mais ni nekk liggéey bu am solo la macha allah ndax mel ni yàpp ci journée xasida yi ko yaatu na loolu ci journée xasaay yi comme ni ma la ko waxee rek nga xam te ni daanaka liggéeyu xasaayid moom Cheikh Amsatou Mbacké mooy wane yoon ndem bu ko wootee moom si ndigalul si Moustapha Bachir nga xam te ni bu ñu ko defee fële ca Touba dañuy gis ni bu siñ bi nekkee ca jumaa ji ca baas ba nekkee durus ba yëkkati xasaayid dañuy gis ni day am ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk ci kër Cheikhul Khadim bi di bind xasaayid ndem moom mun la wane yoon wax tey day yàlla képp koo xam ne ni yaa ngi am bis xasaayid ñi nekkee ca wàllu yëkkati ba durus ba am ñoo xam ne dañuy nekk ci wàllu muy liggéey moo tax tey jii ñu defe ko day soññat nit ñi ci wàllu bind xasaayid yëpp ndax bind xasaayid daa am tawfeex ji ci nekk daa am tawfeex ji ci nekk kon bu ñu gisee yi ñi nga xam te ni jot nañ cee nekk dina soññat sama gaar bi nga xam te ni xëy na góorgóorlu beneen yoon ñu gën a góorgóorlu loolu bis bi ñëwaat nga xam te ni bind bi dina gën a yaatu ñu gën a yaatal liggéeyu sëriñ bi loolu mooy tawfeex liggéey naka la gars yi naka ngeen tànn bindkat ndax dafa am ñoo xamante spécial bi ay bindkat lañ ba ràññee nañu nag naka ngeen def pour sélectionner yi leer na ndeysaan boo xoolee wàllum bind daa am ñoo xam te ni ñoo ko jiite ñoo jiite wàllum bind yi boo demee Touba ñoom ñoo fay nekk ñoom suñu fàllu jóg ñoom ñoo koy jiite daanaka ñoom dinañ xamante seen biir nga xam te ni ay bindkat lañ xam te ni bis bi jub see rek ñoom ñooy ñëw nekk ci li nga xam te ni mooy wàllu mbind bi xamante nañ seen biir ak kuréel la boo xam te ni du noso la képp koo xam te ni bala ngaa ñëw di bind ak yooyu dina la saytu nga xam ne mën a bind ko donc laa bàyyi nga nekk voilà jaajëf nañ ne baax a baax macha allah actuellement nii xas na Nuuru Daarayni ngeen bind ko Nuuru Daarayni gisoo ba léegi léegi da ngeen am programme bi ñaata xas na bind wala am ngeen bind ba pare lim bi waa jotoon nañ ko xas jëmmi xas dégg lañu bind dañuy bind Nuuru Daarayni bind bi maxaati wala Bachir bi bind mi na Nuuru Daarayni xañ bi xaana xaqat bi bu jeexee ñu topp ko daa koy dokk waaye bu ci nekk rek dañ koy bind ñëpp ay lim lañ suñu paree liggéey bi fu mu jëm liggéey bi xam naa dañ bu ñuy jébbale ci liggéey bi si Amsatou Mbacké dañ ko koy jébbale jaajëfal nañu baax mbokk jërëjëf